yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. cadre bi may bëgg a waxee damay wax lu jëm ci Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne xam ngeen ko moom la yàlla dogal mu nekk tête de liste fii ci Touba wala département bi. damay leeral nag ne li may wax Touba la gën a engagé ndax Cheikh Abdou xañ na buñ ko jëlee Touba moo tax xañ na département bi am na ci solo waaye li tax ñu jël ko Touba la ak di yëgalaale it ñi koy déggandeem ne lu am la lana ko waral ak nan la ko bëgg a doxale ak fan la jëm. li ñuy waxtaane dafay nuru loo xam ne day nuru politique li yàlla nangu mooy ay bokk yu daje di waxtaan ngir luy suqali seenum réew. Cheikh Abdou danaa wax li tax may wax ci moom ak ma jàppale ko fekk ko ci li mu nekk juróom-ñaari yëf la yoo xam ne moo tax ma def ko danaa ko lim. ba ca njëkk mooy sama xarita sama mbokk la sama sëriñ la ab kaadar la am na compétence te it bëgg ko dañ ko cee dugal te it jël na responsabilité engagé as gor nag bu engagé ba engagé la muy def mooy ca kanam rek lay mën a jëm mel dootu mën a dellu gannaaw loolu mooy position bi nga xam ne moo tax ma ñëw jàppale Cheikh Abdou ndax juróom-ñaar yi daje na ci yooyu ma wax ni mu ko bëgg a defee itam da cee bëgg ak soppat ndax kenn ku ne xam na ne fi adduna bi toll ci politique ñaaw na waaye moom da koo bëgg a rafetal ni mu koy rafetale it mooy fexe ba roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay maamam collaboration yi ñu doon def ba léegi benn mosu cee ñaaw noonu dong la ko bëgg a defee du ci saaga du ci xuloo du ci taggaate du ci tontu loolu moom bay boo ngeen xam du saaga du xuloo du taggaate du xaste benn objectif daal la am mooy maamam ji nga xam ne moo sañ ci dëkk bi te am lu mu waxoon ci ay sëtam ñaanoon ko ci muy durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi yil Mustafa taj sahidu ñaari baata ci nekk yoo xam ne moo ko intéressé muy tujaddidu ak al ijtihad mooy li nga xam ne da nga koo fekk say maam bàyyi ko fi nga defar ko ba pare yokku ca maanaam aar ko ba pare yokku ca yokk moo xam ne day ànd ak adduna wala mu ànd akum xel wala mu ànd ak science loolu noonu laa déggee al ijtihad te kenn ku ne xam ne fii nu nekk ci jamono ji ñu toll adduna bi li ñuy wax politique am na fu mu jëm foo xam ne ku mel ni moom am maam ñi mu maamoo dafa war a kar da ko war a kar ni mu ko war a kare mooy lan kenn ku ne xam ne adduna bi fii mu toll boo gisee la xew fu mel ni Amérique wala France ci politique te dans 30 ans wala 20 ans sax boo dana xew Sénégal nit ñi dañ dem ba danañ jaaxle ci wàllu way politique ñi ndaxte ñi ngi leen tàmbulee weddi maanaam am na nu ñu leen di gisee léegi nag koo xam ne yàlla dala boole ci ñi nga xam ne dañoo présenté yonent bi ci kaw suuf présenté yàlla ci kaw suuf ndax yàlla moo wax de doomu aadama mooy sama xalifa ci kaw suuf benn jëwriñ nit la am mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa ak ñi mel ni ñoom ñëpp benn jëwriñ lañu am mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ku askanoo fi Cheikh Abdou askanoo nag boo gisee loo xam ne ma ngay raam te xamoo fu mu jëm balaa àgg ci ñag ba da nga ko kar gi mooy assainir et moraliser la vie politique au Sénégal ba mu lawit tel que niñ jéem a universaliser l'idée de Cheikh Amadou Bamba ñu def ko politique bi ba Touba ak Sénégal doon foo xam ne dañ fiy jàng si politique bu sell loolu nag ab tàmbali la dana jafe nag boo ko wax ni dañuy jàpp ne da ngay rêver mais mën naa nekk parce que nit bu fekkee ak gor la am na lu mu gëm te itam xeefut war naa man lu ne te yooyu daje na ci moom kon damay jàpp ne li ko ci dugal ak ni mu ko bëgg a doxale weesuwut yaar yi warteef la
boo xam ne yàlla mi ko bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i maamam ñëpp ci loolu lañ nekkoon ñuy dem ci jamono nag bañ yàq ko yàq tur yi ba surtout ci suñu Sénégal gii loolu it la ñuy jublu mooy génn ci way daara ñi looloo taxoon depuis l'indépendance avant même 51 am na ay tay naa cee ñëw 58 62 loo xam ne toujours chef religieux doon nañ am ay tentatives yu ñu doon def mais yooyu yëpp dafa échoué lan moo taxoon mu échoué parce que période boobu parti unique moo amoon ak ñàkk communication yaar nag dafa daje ci adduna bi la yoo xam ne maanaam lu tëb la loolu des koo war a kenn ku ne danga koo war a forcer na nga koy jariñoo muy démocratie ak ce qu'on appelle les TIC information lu mel ni li ñuy waxee kenn ku ne yaa war a seet yaa koy jël yow xool la nga ca soxla nga utiliser wu léegi nag fii nga xam ne fi leen toll ci Sénégal sëriñ si kon ñi mel ni Cheikh Abdou ak fu ñu fi war a mën a nekke war nañoo mën a utiliser ñaar yooyu démocratie ak technologie bi pour jéem a def tu jaddidu maanaam beesal li nga xam ne mooy politique bi ci Sénégal loolu nag pour ñu def ko ñaari yaan rek moo fi am yoon yenn yi mooy nekk ci biir état bi mbaa nga nekk ci biir état bi mais l'expérience bi nga xam ne jàng nañ ko depuis l'indépendance seetlu nañ ne expérience biti juróogu fi dara juróogut lu bari léegi mieux vaut borom sëriñ daara yi te lenn lu ne nekk ci léegi sëriñ daara yi ay cadre lañu léegi dañoo war a jéem a infiltrer le système pour soppi système bi parce que système bi dafa xóot mënee su koo soppi te duggoo ci biir loolu bokk na ci objectif yi nga xam ne bokk na Cheikh Abdou engagé parce que boo nekkee ci biti xañ na doo am la nga bëgg waaye bu fekkee da ngaa dem fa ñuy mooñe cere ja nga toog fa bu ñuy mooñ cere ji da nga mën a xam cere ji xajam na wala xajamul loolu mooy li nga xam ne bokk na ci li tax mu jóg loolu nag kon devoir rek moo fi nekk ci biir mbaa ci biti expérience montre na ne opposant ci ab kilifa diine joxeegul réussite pour le moment tey dana amagul léegi kon mieux vaut dugg ci système bi imposer sa bopp imposer li nga gëm li nga xam ne moom la ci bëggit mooy lépp luy revendication sëñ daara moom looloo ko yóbbu assemblée nationale maanaam lenn yóbbuwu ko fa lu dul revendication yi nga xam ne mooy la majorité des sénégalais mooy li ëpp ci réew mi les 95% des sénégalais li ñu gëm nañuy def ba moo xam ci àll ba la moo xam ca pêche ba la moo xam ca commerce ba la moo xam ca industrie la moo xam ca émigré ya nan la ñuy def ba seeni gëm-gëm ànd ak doxinu réew mi loolu kenn ku ne xam na ne amul noonu liñ gëm réew mi doxu ci léegi nag il faut ñu imposer suñu bopp ci biir dugg ci biir fexe ba liñ gëm nun ñu koy doxal loolu mooy objectif ci Abdou te it loolu moom ci lay dox te it li ci des ci kanam la jëm daañ ci xam dara damaa wax ne Cheikh Abdou sama mbokk sama xarita sama sëriña bu doon ab xare it daa cay dem bu jógoon ci xare daay ànd ak moom xare ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol gën ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer